ñu wattu jikko yu sew yi. mu ni ko ndax jikko yu sew dinañu fekk li jikko yu mag yi tabax ba noppi ñu màbb lépp. moo tax léegi ñu ne la diw baax na, ah sa njaboot bi baax na, sa soxna si baax na, sa xarit bi baax na, mais fexeel ba rey sa bopp ci moom mu bañ topp jikko yu sew yi. waaw parce que bu koy màbb moom du ko yëg. waaw day jàpp ni rekk def na lii amal na lii, or que am na bu ko topp lu mu amal rekk mu màbb. ba bis lay toog yëg vide bu mu xamul fu vide bi jóge. looloo tax la ma leen waxoon ca Gambie ca conférence su Banjul, li mag ñi di faral di wax bu ñuy commencé seen xutba yi: naudu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati amalina. ma wax leen shururul anfus, ma wax leen ni leen bakkan mook jaan ñoo yem, dafa amee dangar. donc bu màttee sa jikko te kenn lugu ko rekk mu indi sayyiatul amal. façon ba muy amee nag doo ko yëg. mu dellu ci li góor gi waxoon ni ma mus sëf. ma ni ko labbayk. mu ni ma gis nga ku bon moo gën ku sew. mu ne ma ndax ku bon li mu lay def waa penc mi yépp dañ ciy teg seen bët, dañ koy xam. mais mu ni ma ku sew la mu lay def yow mi mu koy def rekk yaa koy xam. te boo jëfanteeg moom nit ñi yow la ñuy yedd. fekk yaa xam li xew wax yaa ca teg sa bët, waaye ñi ci des teguñu ci seen bët. waaw loolu tax qul a'uudu bi rabbi nnaas maliki nnaas ilaahi nnaas. ci ñetti autorité yooyu yépp nga ñaan ci sa borom pour mu musal la min charril waswasil xannaas. dafa bari ku ni maa ngi muslu ci seytaane te fekk moom yëgul ni moom mooy seytaane boppam. ndax seytaane en tant que tel mënalul kenn dara, ndax inna kayda seytaani kaana daifa. seytaane bu mënalee nit rekk bakkan na fa jaar
wala àdduna jaar fa wala xaalis jaar fa wala jigéen jaar fa ñeenti ñii lay utiliser kenn ku ne dina la xool ba xam ban mooy sa côté faible mu jëm foofa pour yàq la ma tax wa ma ubarri'u nafsi ndax inna nafsa la ammaratun bisu kooka li mu wax xam na ko ndax xam ne ni lu ko dal rekk bakkanama ko ko teg waaw moo tax léeg-léeg nit dana def dara dana yàlla ma ci xiir rekk baat